gëm man li ma fi wax yëpp lu ma gëm la. sànq fi nga daane de foofu laay yëkkatee ndaxte mbaraan dafa baaxul ci dara lépp loo gis ci àddina rek gëm-gëm la. ñun dañ ko war a gëm ko muy suñu réalité Sénégal. jigéen yooyu ngeen di wër pour génn ñoom léegi. xoolatu leen jigéen buy liggéey ci kër gi de. waaw man nag li may conseillé mooy nag jigéen ñi nañ rëy bët. dékkal ma kon caméra mu daal di may waxal ci loolu tuuti ndax loolu xam naa dina soxal mbokk internet Sénégal TV gi ñu seetaan. ñëwal fii dañ doon faral di wax jigéen booy wut jëkkër bul taamu milliardaire wala ko am alal da ngay dem taamu ki nga xam ne mën na la yor bëgg na la mën na la suturaal. pour boo ci duggee ëllëg leneen lu xew nga ne ko ah réemal ba may ñëw tuuti nga am maa fi toog muñ fi ba li fekk mu fi mooy su choisir ku am ay milliards rek ay oto kër di nga fa dugg ci milliards rek oto yi te du la mën a jëndal 1000 francs crédit nga woo sa yaay loolu am na fi. alal sëyul mi oto bu rafet sëyul kër sëyul na nga ko bëgg mu bëgg la mën na mu ñëw suturaal la nit yor na ay milliards te du la ko yéene takk la dugal la kër mënoon la jëndal 100 francs crédit donc nag nee nañ góor bu yoree day bari titre day bari dose day bari caprice day bari service parce que danaan sama alal laa yore su ma defee lu ma neex sax du tax mu dem parce que alal la bëgg. tax ma bëgg góor bu bëri titre góor bu bëri titre gis nga bu la takkee da lay yor. góor bu bëri titre man maa ko bëgg parce que da lay yor xam nga lan moo tax. day bëgg ku koy sagal c'est pas que ni loolu gis nga nit comme ni nga ko waxee sànq nit mën na yor ay milliards. te du la koy yéene. mais nit mën na bañ a am sax lu sukkar café mais saa su nekk mi ngi am mbébét di am yéene kii kat si bés nan lay def ba am ba teral ko. est-ce que comprends nga. kon donc tey jii ne fierté lay nekk de yow nga génn koo xamante ni nga dugg ci koo xam nga dugg ci koo xam ne yorul dara toog fii am na ñoo xamante gis nga bu ñuy war a ànd bu ñu àndee rek Sénégal jëm kanam. titre man sama maam daan na ma wax naan boo bëggee góor xoolal góor gi nga xamante ne dafa bëgg a lekk. te muy dëkk Mariam. day nangoo joxe dépense man damaa bëgg góor gu bëgg lekk de. waaw day nangoo joxe dépense. yegsee bu ñu nag ci dépense ci kuy yor jigéen lañu wax instant bi nii kii nee na dangay ànd ak jigéen si góor ba mu ba dara dul dara. bu ko defee bu dara di dara ñoo xam ne ku nekk ku wéet xam sa baay. yaa ngi dégg gis nga du ma ne loolu moo fi jeex de waaye comme ni ma la doon wax sànq ku nekk ak sa wërsëg ñii dañoo am wërsëg boo xamante ne nii dañuy xoslu ba keraa ñuy baaj a dee seen wërsëg bi doog a jëm. ñii am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek ah yàlla indil leen wërsëg loolu wërsëg yamul mais comme kii wax sànq bëggeel gi rek moo am solo te li ma la wax léegi gis nga jigéen du bëgg day miin. jigéen du gis nga góor gi ngay tasee si mbedd mi mu ne la jox ma xam nga si mbedd mi la nit ñi bëggante nañ waxante dëgg mu ne la jox ma sa numéro nga jox ko sa numéro ngeen commencé di dawal commencé déggante beeg yooyu ko xam nga dèjà na woo moom moo la gis bëgg la. boobu sa mbëggeel amagu fa. mbëggeel amagu fa moom moo la gis soppalu la quoi. waaw da nga ko neex quoi. au fil du temps ngeen di waxtaan yi di ñëw ba mbëggeel nekk fa. kon nag bul ne jigéen dangay nekk ak ko nga xamante ne ni amul dara man du ma nekk ak góor gu ñàkk a jom. ñun dañ ko war a gëm ko muy suñu réalité Sénégal moom fi lañ dëkk ñun ay sénégalais ay africain lañ jaay dañoo am ay réalité am loo xam ne ñun moom la ñu moom gel yi nañu bàyyi laaj bu ñuy dund bu ñu fekk góor gu pare ñu bëgg a dem dugg ci moom. waaw jigéen bi nga xamante ne nii faram mu ngi ca kaw yor lul jeex. te du ko yónni nit ci milliardaire la mosu ko may 100 francs te xale bu jigéen ba ñaanu ko topp ko ci sonalu ko parce que gisul la mu am daa gëm def nii famille xale bu jigéen rek dañuy taxaw naan ko kii. non man alors que xale bu góor bi daf ko doon seet. non li nga wax naa li mu wax yóbbu ko États-Unis di xool ba xam xaalis la ko toppee wala dara. yow li nga wax 4 ans may naa 100 francs. ànd taamu naa ci bëggeel. waaw kay. man ànd taamu naa ci bëggante ba mu neex man taamu naa ku nekk di wax li nekk ci yow ñu dem ba bëggeel fee ah nii nañ ñu dem ba bëggeel fee man d'accord ba ay gis ni rek bëgg ko xam nga lan mooy bëgg jamono gis xam nga xale jigéen nan la ñuy bëggee ku yor sa sutura yor sa teraanga nee nga loolu du bëgg te loolu la ñuy bëggee loolu yàlla yaa ngi mel ni loolu sama jigéen loolu du làq waaye rek moom boo ko xoolee xam ne barantam la yow kañ la ñuy wàcc yow ñun say nawle lañ déglu ma wax li ngay wax ci boppam gëmoo ko déglu ma wax la ba ñu ma dama lay expliquer am na ñoo xam ne dañoo ñàkk jom gis nga man jigéen de man jigéen saa yu ma xëyee maa ngi dang-dangi lu ma am ëllëg yaa xoolal sama àdduna jëluma sama dara wékk ko ci góor waaye ka may àndal dama koy seet bu baax xam nga lan moo tax
man du dañ maa yaree am jom ak uti loo am. nii nag comme man damaa bëgg uti lu ma am yow sama bopp. su may ànd ak góor damay ànd ak góor bu am jom. bu am jom. waaw te góor gu am jom nag bokk na ci góor buy xëy di wàcc te doo xëy di wàcc te doo wàccaale dara. ah yaa caa dara te yaa kii mën naa ànd ak moom. bu la neexee. kii mën naa ko dégg. parce que mën naa ko protéger ci benn côté. parce que moom protéger na boppam ba pare. moom nee na góor da nga war a xostu ak moom. try ak moom jóg ak down up and down mooy am. mooy loolu yëpp mën na ne. ko defal at naa li ci biiram mais boo jógee pour ñëw di ma ñaan fan yii passé laa fi doxaan benn genn même pas un mois xam nga lu mu def dama am xew. yow doo defal jigéen yow. exemple bàyyi ma wax. xoolal buy ma même pas un mois de genn bi dama xoolal dañoo am xew sama kii nii dama war a jënd lu ma ñaw sama tëyër bi tamit nii mën na ko ñaata la testé ko quoi pour xool rek détail bi li may laaj yëpp ñaata la quoi. mu ne ma non tëyër bi 20 000 laa ko war a jox quoi mu ne ko lu maag mu ne ma non sac ma waroon sac avance naa gars bi 15 000 xaw ma des na tamit 15 000 quoi ma ne ko loolu boo ko boolee mu yaar mu ne ma 35 000 ma ne ko ok. kooku bëriwul soxla. dafa pare rek xoolal dafa pare amoon naa ko fi ma bloqué ko Facebook bloqué ko WhatsApp si bi ma numéro parce que. man li ma fi wax yëpp lu ma gëm la que jigéen. baax yow li fi wax loolu ngay góor baax na. nit ni nga mel rek ni nga waxee rek noonu nga mel. nit sa éducation de base ak nit la yaree rek loolu rek nga gëm dóor waar am. yow baax dóor na gas jigéen waar baax na waaw tey damaa judd fekk sama yaay du dóor waar. yow moom di wax naan jigéen bu pare laay waar man loolu rek laa gëm gëmuma jigéen bu toog ci kaw di daw tey su ko ñaanee suba mu ñaan la am na ñi nga xamante ne nag duñ la ñaan mais am na ñi nga xamante ne dinañ la ñaan dinañ la santaale ba tax na nag maraan tamit ça prend du temps comme ni ma koy waxee ki nga war a seet ki la war a seet ak chaque jour fa nga war a jëm fit na rek ci ngay dee. man li ma xalaat jigéen day rëy bët comme li góor day ah man de man loolu laay ko jigéen bu xeesal bu rafet jigéen tamit góor bu am lay ut góor bu am benn wuti benn yaafus loolu laay xam moom am na ci droit. ay saa yi xam nga lu ma bëgg jëlal ma xale bu jigéen bee si kaw ba si suuf ba doog a wax ak yéen. jëlal ma ko si kaw ba si suuf. xam nga ne ni nga so dara yomb ci. dégg nga ma de jëlal samay daal Aïcha samay daal samay naaj lu koy fay. jëlal ma samay faa bi 3000 francs. maa ko def nii nag. Aïcha nañ waxante dëgg. Aïcha ma ka lan lay liggéey. Aïcha. daf ñoo war a wàcc ndax ñun naw leen dañu waxante dëgg daf ñoo war a wàcc ndax ñun ay naw leen lañ nga gis ni muy waxee xam nga lu wax fii ku si nekk dangaa bëgg góor gu la bëgg yaa ngi may dégg góor gu la teral suturaal la kenn waxu ne dangay ànd ak nit ndax xalal kenn waxu ne dangay ànd ak nit ndax xaalis mbëggeel ca la waaye booy ànd ak nit tam da lay mën a waaye nag man du ma ànd ak xale bu góor boo xam ne yeesalul yàccul wàccul daanuwul bësul kii daanu yaa ngi dégg góor da ngay am jom ndax jigéen ñi sax ñu ngi xëy di takk seeni bis kii nag moom borom tiset borom lakas bu rouge bi yaa ngi ko dee fu nga gis faasam yi xam ne waxu ko banque gis nga waxu ko banque xam waxu ko yor du doon góor da ngay am jom ut si milliards yi millions yi mën a takk fi xale jigéen ñi milliards yi millions yi balaa ngay wax ak kenn man yow da nga ne balaa muy takk jabar lépp lu mu yoroon dina ko dugal ci biir bu Dakar yépp jigéen booy ànd ak moom danga koy sagal suturaal ko solo ko ba mu jekk parce que xamoo ci yan nawleen nga lay dem yooyu ñi yéen a fi gën a bëgg gel boo leen am def ko bras de sou xaw ma bras de sou ànd ak moom léegi kooku bu solee lu baax fu ngeen jëm sa der la ñuy yaat yow moom problème mooy man dama koy tontu ñoom ñaar laay tontu quoi parce que kii nee na man waxu ko banque laay wax léegi da ngeen di posé ñu déglante affaire bi neex su ma paree ma jox leen ok léegi waxu ko banque nu muy mel mooy parce que maa ngi wax loo xam ne arrangé wu leen yéen lépp arrangé mooy non déglu ma li leen arrangé mooy sa wax ji su ma amulee mu ñëw ma la non man waxuma pour man sama bopp généralement laay waxee quoi comme par exemple quel yëpp ñu war a laay fekk ñu war a comme li kii wax dañu war a wax ne jigéen da nga war a fekk góor boo xamante ni nii même bu amee sax nga compréhensive ak moom di ànd ak moom pas intérêt. mais góor ji léegi dafa ndànk déglu ma dama am xaalis mais ak i góoram ak i am na ñu mel noonu ay xaaj bu mag ak i góoram ak i góoram. dama ne góor bii dugg si jigéen intérêt tax na dugg si bopp. Aïcha góor bii dugg si jigéen intérêt tax na dugg si bopp. xoolal li laa gëm sama boutique en ligne. mais boo bëgg am ko peew bee ko ko jox. ko peew moo ko jox moo ko ko. kaay ma xamal débat bi du suñu ñuy waxante débat bi moom ñuy yee nit ñi ñuy seetaan yokk leen loolu la mais
c'est juste que fii ku fi wax tey da ngay wax day ku nekk jëlee sa jël. Aïcha xoolal Aïcha Aïcha si internet. Aïcha les trois jël yi fii fañ sama genre gi yëpp dañoo lamb ñoom borom oto yi la ñuy wër wala ko def borom oto yi la ñuy wër problème bi loolu. ak koo xamante ne da koy jaay daal faru jaay ko daal la faru jaay ko bu paree nga ñëw dégg da du n'est-ce pas dañ ne ku la bëgg da lay yërëm léegi nag dañ mun ngeen imaginer nit bëgg la ba pare te du la defal dara loolu mun nga nekk di bëgg ci la bokk ki la bëgg yërëm na la day jëf yërmaane lu day ànd ak ay jëf di la defal lu ne boo amee problème mu dagg ci ba mu jeex noonu problème bi du loolu man soo amulee amoo mais am ba pare nit ki kay soo amee kii sa partenaire amul mais jàpp mais loolu mooy Aïcha xar sax ku ko yor di nga jënd rek baax jox ko ngooñ ñu suber jox ko mu naan waxatuma laa mais waroo jël sa vie yëpp nga wekk ko ci góor xam nga loolu baaxul jigéen ñi dañu bëgg facilité non moom kii mën na dem ak góor bu nekk kii góor bu am Aïcha noo ko xamee dama la xam yow li nga waxee naa la analyser Aïcha parce que nit jigéen da ngay déglu pour ëllëg oui moom kii mën na dem ak góor bu nekk kii góor bu am bu ñëwee dina mën a dem ak moom góor bu ñàkk bu ñëwee dina mën a dem ak moom parce que mi ngi yor saako dafa hésité mais dafa am ay parfum dafa hésité mais dafa jël ay parfum ñëw di jaay kon sax même buy maraam sax même bu fekkee day maraam moom wane na preuve ni moom mi ngi bañ mi ngi wut mais wute nag ñi nga xam ne dañuy maraam xeesal boo weex tàll yaay tee kon teg seen cëba nag rek moom fi mu ne nii dafa bëgg a yàq suñu réputation dafa ñuy défendre nañu bàyyi ñu défendre que mbaraan nañu ne waxuñu ne dañoo mbaraan ndax moom xamul ba tey lan mooy mbaraan dégg yow moom da ngay mbaraan da ngay door maa taw wuy ma loolu xam nga problème bi lan la kenn waxul fi ne mbaraan yow xam nga sax luy mbaraan mbaraan mooy nga am mi partenaire bu bëri dégg ma may leen ma may si dama ne ñoom ñii ñëpp bu tawee dañuy maraam da nga wax ba pare raas gis da ngay may amul raas bu ko jël man ngay jël ba pare man ngay jël ma wax ba pare parce que moom sax ba tey dafa nangu sama wax moom laa bëgg a waxal quoi wuy ma moom laay waxal nga bàyyi ko wax ak moom parce que moom li mu jàppee live ak ni mu jàppee am far avant muy doon sa jëkkër moom ni ko jàppee ak ni mu amee ni mu waree am du noonu gis nga góor da nga koy fekk sax jigéen man gis naa sama gis naa sama benn copain xam nga lu may liggéey sama copain xam nga lu muy liggéey ci tataay la nekk gis nga moom bu may taxé na xale bu mbaraan man ba tey may man bi ma dalee wax ba tey néew ma ne mbaraan dafa baax ba tey encouragé wu ma mbaraan mais dama ne moom xamul sax luy mbaraan ndax mbaraan mooy nga am partenaire yu bari ku si nekk xaalis ngay seetu si moom mais xale bu jigéen bu ne sañ ngaa rëy bët jigéen da ngay rëy bët sañ ngaa rëy bët am xale bu góor bu baax mu tax la dugal la fu baax nga teral say waari waaye terewul xale bu jigéen bu nekk da ngay ñaan nekk si dara yor ko ni si faay ci sa bopp bu góor gi nga si nekk fekk mais man sañ naa wax ne bu ko mu wër yaa nga xam naa loolu jigéen ñu pare genre gi bu lay defal xam nga loolu defee danga daal maanaam jigéen ju am xaalis am otom am këram des fois mu lay woo di la invité naan kaa ñu reer tête à tête genre jigéen yooyu ngeen di wër pour génn ñoom léegi xoolatu leen jigéen bi liggéey ci kër gi de